mbokk ngir daray Thiénaba TV du la rëcc bësal abonné bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. Baye Serigne Assane Seexu Thiénaba ñu ngi lay nuyu bu baax. ñoo ngi kontaan ci sa jataay bu baax. di nuyu sa njaboot gi yëpp. maam Serigne Ñaaxa Seck Sarak ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara. maam Araman Seck ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara. jël nu yooyu yëpp teg ko ci loxol njabootu Baye Seydina Ousmane. Serigne Momar Talla Seck Ousmane ne ci bopp bi te mat ko sëkk. Serigne Mor sa jataay bi yal na ko yàlla yàggal. ñépp kontaan nañ te it ñépp la yéene jataay bii te jataay bi ñépp ci kontaan te dogalu yàlla nit ku baax day nangu dogalu yàlla yi mu dogal ci jaamam yi. sarak yépp ñu ngi leen di nuyu. Serigne Mamadou Alpha ñoo ngi lay ziyaara bu baax. Serigne Makhtar Seck ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax. Cerno Bachir ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax. Serigne Ibrahima Seck ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara. di nuyu soxna Assu Balla ak mboolem rakkam yëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax. suñu maam yi ne ci biir kër gi soxna Mati Taal ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara. soxna say jiite ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara. soxna Fat Sarr ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara bu baax. soxna Njóoba Njaay ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara. di nuyu Serigne Alassane Ñaan Seck chef de village bu Thiénaba ak mbooleem njabootu Seydina Ibrahima Seck. njabootu Baye Cheikh Ahmad Tidiane di fi ñekk Baye Njaga Maxtaar ñi ngi lay nuyu bu baax. njabootu Baye Serigne Abdourahim Serigne Mouhamad Seck ak a magam ak rakkam Serigne Abdou Wahab ñi ngi koy nuyu bu baax. Serigne Seexu Alpha ñi ngi lay ziyaara bu baax. Serigne Alpha bu Baye Moussa Seck Cebe ñi ngi koy nuyu bu baax. Serigne Talla Xaar Seck Abdoul Aziz ñi ngi lay nuyu bu baax ak rakkam yëpp. jël nuyoo yi teg ko ci loxol suñu xarit Serigne Pape Mouhamadou Mourtada Seck ma dikkee. seen jataay bii Cheikh Mourtada yàlla na ko yàlla yàggal. suñ leen gisee ngeen toog dañuy kontaan. yàlla na yàlla yàggal jataay bi. li ci yàlla dëxëñ ci ay yéene yàlla na yàlla àggaleel ñu lépp. njabootu Baye Serigne Mori Seck Serigne Abdou ak i rakkam ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax. Serigne Mourtada Baye Cheikh Thiénaba bi muy ñëw njabootam gépp la àndal ñëw ànd ci ak Pastef bu mat sëkk. bi nga jàppee gàmmu gi la ma sonal lool ci gàmmu gi ci ay taxawaay mu ne ma wool ma gouverneur de la région nee ko damay dem Mbuur ca sama gàmmu magga di sama gàmmu bopp. gouverneur de la région woo préfet département. préfet département woo ma man ak Serigne Mbaye Seck di doomu xalifa bi. ñu dem tëju man ak moom ak Serigne Mbaye Seck. mu ne ma wax ma lan la Serigne bi soxla ci gàmm gi. ma wax ko mboolem li Serigne bi soxla ci gàmm gi. def na lépp nag. kon préfet département. ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara. monsieur le maire mi ko fi toogal di Serigne Fallou Sylla
yor mbuur ci dal ak ci mbaax yàgg indi fii ay teraanga bay sëriñ baa ngi lay nuyu ak ñi nga àndal ñëpp Cheikh Issa Sall lu ma sa xew ci kër gi andi na fii teraanga bay sëriñ baa ngi koy nuyu mi ngi koy ziyaara bu baax maître Tall di njaboot di taalibi ci kër gi sëriñ baa ngi koy nuyu bu baax di ko dalal di ko ziyaara di nuyu doomam xaritam di Seydina Omar Sy di suñu nijaay suñu xarit toogal ko fi mooy alxaaji Baye Diop Seck bu Baye Serigne Talla Xaar boole koog doomam Baye Diop sa waajur Baye sang bi mi ngi lay nuyu bu baax Baye Serigne bi muy ñëw Serigne As Seck borom ndigal di doomu Baye Serigne Mouhamadou Seck baax lool yiw lool ànd naag moom Baye Serigne bi nee na di xaritam di xaritu benn bakkanam Baye Assane Seck nee na Serigne As Seck mooy xaritu benn bakkanam Serigne As sa wayjur Baye Serigne Assane Seck mi ngi lay nuyu bu baax nee gis na say taxawaay nee na mi ngi lay ñaanal yàlla yàlla gën laa teg loxo bi muy ñëw ànd nag njabootu boppam Serigne maa jooja Seck mi taawam tey lool baax lool yaru lool nekk ci wetu waajuram di ko jàppale ànd koog rakam yëpp Serigne Moussa Seck ngi mi ngi nii toog bokk ci délégation bi Serigne Mbaye Seck mi ngi ci biir bokk ci délégation bi Serigne Gora Seck mi ngi ci biir bokk ci délégation bi ak ñi ñu ko seqal ñëpp Serigne Assane Seck di trondoom di doomu Baye Serigne Modou Seck baax lool yiw lool ànd ak waajuram bëgg waajuram lool bu amoon milliard tey Baye Assane trondoom Serigne Assane Seck la koy déy te dara du ci yàq di nuyu Serigne Madika Seck bu Serigne Jibrilu daa bëgg maamam di jàppale maamam ngir yàlla ak li ñu séq waaye ngir yàlla ji ngay dafa tax yàlla dina la fay di nuyu Serigne Abdou Ñing bu baax ci biir délégation bi la bokk ànd ak Baye Serigne bi yëkkatiwaat teraangaam jàppale ko ci gasoil loolu Serigne Mor ñi ngi lay seedeel ne Abdou Ñing def na ko ci biir délégation bi mu ànd ak njabootam fa tabaarakallaahu taalibim bii dëkk gollam di Baye Malick Ñang dëkk jóge gollam ànd ak sëriñ bi moom it ñu ngi koy nuyu bu baax suñu xarit Serigne Aliou Ndoye ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar bu baax fu maamam toog mu ne ci wetam mu ànd ak njabootam gu jigéen ji soxna Jama Seck ak soxna Fat Seck ñëpp ci biir fa tabaarakallaahu ñoo ngi nuyu bu baax di ziyaara ñu ngi nuyu bu baax njaboot gi ñii jóge Touba di Serigne Aliou Mbacké Serigne Cheikh Aliou Mbacké ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara di nuyu monsieur le ministre Mamadou Diop Decroix di ko ziyaar jataay bi nag jataayu Baye Serigne Ousmane Seck la Baye Ousmane Serigne Momar Talla Seck nit koo gis day am kër ndey am kër baay nit bu amee kër ndey am kër baay dangay am pas-pas ak dogu dangay am pas-pas am dogu moo lay jàllale ci say ambition muy bëgg-bëgg yi nga am Seydina Limal Mahdiyu bu Baye Alxaaji Talla Cissé ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara maam yaaba xëri maam
daa bokk ndey maam Aminata Lo. daa bokk ndey ak maam Aminata Lo. te bokkuñu baay. te bokkuñu baay. maam Aminata Lo. maam Aminata Lo. magam jël ko. magam jël ko. jox ko maam borom Touba. jox ko maam borom Touba. mu taawloo ci sëñ Modou mu taawloo ca Serigne Modou Moustapha Moustapha. Mbacké. ak sëñ Baara. ak Serigne Baara Mbacké. mu amaat doom. mu amaat doom. tudde ko yaayam. tudde ko yaayam. xëri maam. xëri maam. jëlaat xëri maam. jël xëri maam. jox ko sëñ Modou Moustapha. jox ko Serigne Modou Moustapha. mu jur ci sëñ Aliou Mbacké. mu jur ci Serigne Aliou Mbacké. ak sëñ Ahmad. ak Serigne Ahmad Mbacké. Serigne Aliou Mbacké moomu. moo jur sëñ Aliou. moo jur Serigne Cheikh Aliou mii toog. kon foofu jataayam la. kon fii jataayama de. ñu ngi lay sargal ci jataay. ñoo ngi lay sargal ci sa jataay bii. mu amaat doom. mu amaat doom. tudde ko doomu ndeyam bii. tudde ko doomu ndeyam bii. doomu ndeyam boobu. doomu ndeyam boobu. muy xëri yaaba. muy xëri yaaba. mu jox ko maam Balla. mu jox ko maam Balla. maam Balla jëbu Jóob. maam Balla jëbu Jóob. maam Balla jëbu Jóob jur maam Assu Balla. maam Balla jëbu Jóob jur ca maam Assu Balla Seck. mu jox ko maam sëñ Thiénaba. ñu jox ko maam Momar Talla Seck góor gu mag. mu am ci sa baay. mu am ci sa baay Seydina Ousmane ak Baye Ñaaxa. Baye Ousmane. Baye Ousmane. maam sëñ Thiénaba góor gu mag. maam Serigne Thiénaba maam Momar Talla Seck góor gu mag. Baye Seexu Thiénaba Baye Serigne Asmi. moo ko jur. moo ko jur. maam sëñ Thiénaba góor gu mag. maam Serigne Thiénaba maam Momar Talla Seck góor gu mag. mooy taw maam Ahmad Ndaak. mooy taawu maam Ahmadou Ndaak Seck. maam Aminata Mbuub jur ko. maam Aminata Mbuub jur ko. sa baay daa nuroog yonent bi lépp. moo tax ku mësaa jox werd. moo tax képp ku mu mësaan a jox werd. ni ku la ko laaj. danaan la hey boo demee ku la laaj ku la jox werd. nee ko yoon. nee ko yott yàlla Mamadu moo ma jox werd. Baye As sa baay. Baye As sa baay maam Momar Talla Seck góor gu mag. moom meññi borom tànn. moom meññ borom tant bii di Baye Seydina Ousmane. jataay yu mel nii. jataay yu mel nii. dafa baax. daa baax. yàlla dafa wax ci alxuraan. yàlla daa wax ci alquran ni. suratul Araf. ca suuratul Araf. aya 62. aaya 62. page 216. page 216. ku fa dem di ko fa. ku fa dem fekk ko fa. inna haada. inna hada lahuwal xasas. lawal xasasul xaq. mag ñi kuy wax ci ñoom. mag ñi képp kuy wax ci ñoom. na nga ci wax dëgg. la ngay wax na doon dëgg. bul nok bul wàññi. bul wàññi nag. la ngay wax nay dëgg rek. sëñ Mor yaa ngi may dégg. Serigne Momar Talla ndax yaa ngi may dégg Ousmane. yàlla waxaat ci alxuraan. yàlla waxaat ci alquran. ci suratul Araf. ca suuratul Araf. aya 175. aaya 175. ba 176. ba 176. susil xasasa. faqsusil qasasa. ñu ne ha. ñu ne mu ne laallahum yatafakkarun. mag ñi. mag ñi na nga wax ci ñoom. na nga wax ci ñoom. ku mel ni borom tant bii. meloon ci alxuraan. waaye ni mu meloon ci alquran. meloon ko ci jikko. na ngeen ci na ngeen wax ca ñooña. ndax xale yi. ndax xale yi. ak mag ñi. ak ñi ko xamul. roy ca kooka. sa baay ci ñooñu la bokk. yàlla joxoñ yonent. yàlla joxoñ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ci suuratu Yuusuf. ca suuratu Yuusuf. aaya ñett. aaya ñett. nahnu naqussu alayka. nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi. ahsanal qasasi. bima bima awhaynaa ilayka. wa in kunta. min qablihi la min al-ghaafiriin. yàlla mu ne yonent. yàlla ne Seydina Muhammad. dinaa la nettali ñi fi paase. dinaa la nettali ñi la fi jiitu woon te paase. ku mel ni Baye Ousmane. ku mel ni Baye Ousmane. ak baayam. xale yi. ndax xale yi. xel jël ci leçon. jël ca leçon. wante ni ahsanal qasasi. waaye ahsanal qasasi. ahsan mooy awsaqahu. mooy awsaqahu. la ca gën a documenté. la ca gën a documentaire. wa asdaqahu. la ca gën a doon dëgg. sa baay nii la melo. yàlla wax ci xadiisul qudsi. ne inna min ibaadi. ni inna min ibaadi. li ibaadan. yaxbutuhum. al anbiyaau. wa suhadaai. bokk na ci samay jaam. man yàlla. jaam yoo xam ni. dañ leen di ñee. baatu yaxbutu. mooy ñeegoo xam ni. du ànd ak iñaan. ñeegoo xam ni. day ànd ak ñaan. te loola sax ca ka ngay ñaanal. day ñeegoo xam ni ma ni day ànd ak.
ànd ak iñaan. du ànd ak iñaan. da nga ko ñee bëgg loola jóge ca moom. da ngay ñee kooka bëgg loola jóge ca moom. loolu du ak mbaax de. ak mbaax. da ngay ñee mooy da ngay ñee nit ki. ñaan loola sax. waaye la nga ko ñeewe nga ñaanal ko yàlla loola sax ca moom. bëgg yàlla defal bëgg yàlla nga defal la ko nag. sa baay Seydina Ousmane. ci jaam ñooñu la ko yàlla boole. mu ne ko ñooñe ñan la. mu ne hum. xawmun. tahaabu. bi ruuxillaahi. min xayri amwaalin. wala ansaar. ay nit lañ yoo xam ni. dañuy bëgg ngir yàlla. du alal la ñuy bëggee. du ñu bëggee askan. bay sëriñ baa ngi nii toog. ñun dañuy yendoog moom. su kenn ñëwee. am benn melokaan wi. mu ne wóol leen ma ko. fekk nañu fa ba tàyyi. mu ñëw. mu ne ñu mel nii. laa soxla. ku fi ñëwati. xamoo lu ko fi indi. andil leen ma ko. ma teral ko mu dem. lii mooy taxaabu. bi ruuxillaahi. mu ne ñooña nan la ñuy mel. nga ni wujuhuhum nuurun ala manabira min nuurin. seen leer day gongee ko ca xadara ba. ak nañ la ñuy mel. mu ni wala yaqaafuuna isaa xaafa naasu. sa baay su nit ñi tiitee moom danaan dégg xam li mu doon moom bay Seydina Ousmane. yàlla wax ci alquran ni ca suuratu Yunus aaya 62 ku fa dem fekk ko fa. ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Sëriñ Pape Mourtada ma dikki lu eggale loolu. alladina lan mooy eggale loolu. alladina amanu wa kaanu yattaquun. loolu laa bëgg a dégg di. alladina amanu wa kaanu yattaquun. lahum bushra fi lxayaati dunya wa fi laxirati laa tabdila li kalimatillahi zalika huwa alfawzu alazim. aaya bi laa la bëgg a firil nag nga dégg ko. ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim fi lmustaqbal wala hum yaxzanuun fi ma xulifu. lii mooy nit yàlla yi. li ñëw ci seen kanam. ci seen mustaqbal. duñ ci tiit. nit yàlla yi. li ñuy bàyyi. kenn du ca ragal. waaye li koy saxal. mooy imaan gi. ak taqwallahi gi. muy ragal yàlla bi. waaye Baye Seydina Ousmane. bi mu fi jógee léegi. xam ngeen ni ragalu leen. ci li ngeen dëgmal. waaye li mu fi bàyyee. amu leen ci genn tiitaange. lu tax. seen bàyyi ngi topp lu ko ci waroon dina ko def. sant yàlla alhamdulillahi rabbil alamin. nañu yemale fii kàddu gi. bàyyi sëriñ bi mi ngi sant ñëpp di kontaan ci jotaay bi. gàmm gi nag melul woon nii. waaye Baye As bi nga ñëwee. Baye As nag wax dëgg yàlla soppi nga gàmm gi nag sëkk moo nii. ndax sa pas-pas. Baye As ku bëgg Baye Ousmane. da ko fonk Baye Ousmane. lim ma soññ ci lii. kenn xamut nu mu toll. waaye Baye Assane fii sa njaboot rek a fi ne. te wallahi ñëpp nangul nañ la sekk moo dafa bokk ci mandarga yu nit ku baax. dafa bokk ci mandarga yu nit ku baax. arrida bi qadaa illahi. nit day nangu dogal yi yàlla def ci jaamam yi. te nangu cër yi yàlla jox ji nit ñi. Abdourahman bun Hakam. moo nekk ñeenteelu xalifatu bani umayya ci Andalus. ci Andalus. awwalu man ahdasa naqsa ala alqaatimi. jaaro yi ñuy takk muy jaaro aqiqa yii ñuy takk. moo ci njëkk a bind. loolu histoire la de. lan la bindoon ca jaaro ba. Abdourahman li qadaa illahi raadin. man Abdourahman lépp lu yàlla dogal ci jaamam yi. man nangu naa ko.
lii mooy ak mbaax de kon ñoo ngi sant ñëpp Baye Serigne bi nee na mboolem ko ronu fii mboolem ko ronu tantu Baye Seydina Ousmane magam ji ngir jëmmi magam ja barke bi fi yàlla wàcce barke bi fi yàlla wàcce na ci ñëpp am Baye Serigne bi nee na ci ñëpp am la ca des mu door koo jël Baye As islam bi gërëm nañ la bi nga ñëwee ci xadara bi nga ñëwee ci xadara bii mboolem ku la fi njëkk mboolem ku la fi njëkk donte benn fan la jox nga ko gëddaam ba mu mat wante xam ngeen maam Amari Ndaak waaye xam ngeen ni maam Ahmadou Ndaak Seck fi mu toll ci jamono xajul ci ginnaaw kenn maam Amari Ndaak Seck xajul ci ginnaaw kenn wante cër yi waaye cër yi bi nga ñëwee fekk fekk fi say mag jox nga ko ba mu mat sëkk yal na yàlla sàmm la yal na yàlla taxawu la yal na yàlla teg la loxoom am nañ kontaan ci yow bu baax sagal nga kër gi sagal nga diine ji sagal nga islam bépp sagal nga njaboot gi sagal nga njaboot gi sagal nga ñi la bëgg ngir yàlla ak sa taalibe maam yii yal na yàlla taxawu la Seck monsieur le maire soo demee na nga ñu gërëmal préfet département ci ay taxawaayam man maa fa demoon ànd ak Serigne Mbaye Seck Serigne Mor nee na lam ko waxoon lépp def na ko gouverneur ñi ngi koy nuyu di ko ziyaara préfet nee na gouverneur Mouhamadou Moustapha Ndaw damaa nekk Ndar nekk ak moom Ndar mu yilif ma fa ñu jële ko Ndar yóbbu ko Jurbel ma nekk préfet bu Mbàkke ñeenti at mu yilif ma fa ñu indi ma Thiès mu fekkaat ma fi yilif ma fi ne ko maa ngi koy sant maa ngi koy gërëm ministre de l'intérieur yëg na lii dafa ne ci ay jafe-jafe dafa ne ci ay jafe-jafe wante insha Allah waaye insha allahu lam la waxoon jugu ca Baye Serigne bi lii mooy kàddu yi nee na président de la république président de la république Alhaji Macky Sall sëñ Mor a ngi koy gërëm Serigne Mor Seck Mayib Diop ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara jël nuyoo yëpp teg ko ci loxol suñu nijaay Serigne Adama Seck bu Baye Serigne Talla Xaar xam ni wuutu na la ca kër ga wuutin wu baax wuutin wu yiw wuutin wu tedd teraanga yëpp andi na ko fa jox ko ci loxol njaboot teg ko ca loxol njaboot ga xam na ni man awma jot maa ngi ci wetu Serigne bi waaye sa kër gële ci ndigalu Serigne Aada lépp lu fa war def na ko dara manqué wu Baye Serigne bi nee na daa bëgg defal maam Amari Ndaak kër daa bëgg a defaral maam Ahmadou Ndaak Seck kër gi mu koy defaral kër gi mooy defaral maamam maam Ahmadou Ndaak Seck da koy njukkale maamam nag samedi bii ci la ñuy teg première pierre ci la ñuy teg pose première pierre bi monsieur le maire muy le 18 monsieur le maire Serigne Fallou Sylla Serigne bi nee na mi ngi la koy yëgal te nga def ci pas-pas Cheikh Issa Sall Serigne bi nee na mi ngi la koy yëgal te nga def ci pas-pas maître Tall Serigne bi nee na mi ngi lay yëgal loolu te nga def ci pas-pas pàkk bee ñu koy defee Seydina Omar Sy moo ko moom may ko sëñ bi yëkkati ko jox ko hadiya Seexu Canaba ndax maam Ahmadou Ndaak Seck lay liggéeyal Baye Diop a ngi fi Baye Serigne Ahmad Diop bu Baye Serigne Talla Xaar mi ngi fi doomam mi ngi fi sëñ Baye Diop Seck Serigne Baye Diop Seck Baye Serigne bi nee na mi ngi lay yëgalaat loolu nga yëgalal ko Seydina Omar Sy yow lan ca war a wax ak moom du la ko digal ndax xam nga ko monsieur le ministre Serigne Mamadou Diop Decroix sa waajur nee na mi ngi lay yëgal bis bi te nee na nga ci am pas-pas te nee na nga am ci pas-pas te nee na nga ci ràññeeku te nee na bis bi daa bëgg nga ràññeeku ci baa yaa ngi may dégg Diop Decroix ministre baa yaa ngi may dégg waaye sëñ bi nee na daa bëgg nga am ca pas-pas te ràññeeku ca Serigne Ibrahima Dieng bu Baye Mbaye Dieng ñu ngi lay nuyu bu baax ñoo ngi lay ziyaara bu baax
ñoo ngi kontaan ci say taxawaay. jàmbaar la. jàmbaar nga. Ahmed Mbuub mii. maa ngi koy nuyu. démb. dafa taxawu magam. dafa taxawu magam. Mouhamad Mbuub. El Hadj Pape Abdoulaye Mbuub. da doon def bis. tudde ko yonent bi. ak sargal maam Ahmadou Ndak Seck. lépp lu ma ca taxaw. lépp loo ngeen gis ma def ko ca bis ba taxaw ko ci. saa yu ma xëyee. heure bu ma xëyee. Mouhamad Mbuub mii. dina ma woo. téeméeri yoon. junni yoon. ndax bis ba baax rek. Mouhamad mii ku baax la. maa ngi koy séedeel ñëpp. yal na yàlla taxaw la. ma mujj nag suñu nijaay. sëñ Pape Mbuub. El Hadj Pape Mbuub maa jooja. di xalifa maam maa jooja Mbuub. Pape maa ngi lay nuyu bu baax. Pape Mbuub maa ngi lay nuyu bu baax. maa ngi lay ziyaara bu baax. maa ngi lay ziyaara bu baax. taxawaay yi rafetlu nañ ko. boo jógee xel yépp dem ca mag ña. lii la ma bàyyi sëñ bi yónni woon. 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 ma bërëxal ci ñaari kàddu. ma dugal ci ñaari kàddu. sama nijaay. mooy sama nijaay. sëñ Pape Mor Gueye. El Hadj Pape Mor Gueye. ak a yiw. ak a yiw. te bëgg xadara bi. ak a bëgg xadara bi. Pape Mor. El Hadj Pape Mor Gueye. yàlla la yàlla fay. yàlla na yàlla fay la. sa taxawaay rafetlu nañ ko lool. fa tabaarakallaahu. ñu ngi kontaan ci yow. ñoo ngi kontaan ci yow bu baax. sama nijaay. Serigne Talla Diagne. chef de village. bu Thiénaba Kajoor. maa ngi koy nuyu bu baax. sama nijaay. Serigne Madické Seck Signor. maa ngi koy nuyu bu baax. di ko ziyaara. sama nijaay. ma bëgg ko lool. fonk ko lool. muy borom pas-pas. sama nijaay Alxaaji Xalifa Njaay amin. sëñ Xalifa. yal na yàlla fay la. yow da ngaa bëgg Serigne Madické. yaa taxawu njabootu Serigne Madické. maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziyaara. Baye Serigne Assane nee na. Serigne Jibrilu Seck. dafa dem bitim réew néew fi. waaye moom mi moo ko fi toogal. waxtaan na ak moom. daa am lu mu ko yónni. daa am lu mu ko yónni. mu fekk ca soxlay boppam. na ko ñëpp ñaanal. na ko ñëpp ñaanal. fa tabaarakallaahu. fa tabaarakallaahu. yoon wi yàlla na ci yàlla def jàmm. yoon wi yàlla na ci yàlla def jàmm. Baye Jibi jël na engagement ci moom. Baye Jibi jël na engagement ci moom. fu Baye as geesu gis na Serigne Jibrilu Seck. mu taxawu ko jàppale. mu taxawu ko jàppale. barkeb maamam. barkeb maamam. ak baayam sëñ Thiénaba Ibrahima. ak baayam Seydina Ibrahima Seck. yàlla na ko gunge. yàlla na ko gunge. yóbbu ko indi ko. li ko sëñ bi dee ci yoon wi. li ko sëriñ bi dee ci yoon wi. yàlla na ko indaale. yàlla na ko indaale. ba tegaat ko ci loxoom. liggéeyu kër gi. liggéeyu kër gi. Baye sëriñ bi nee na. ci loxol sëriñ As Seck borom digal la ko teg muy kër gi muy liggéeyal maam Ahmadou Ndak Seck. liggéey bi yépp Baye sëriñ bi ci loxol sëriñ As Seck borom digal la ko teg. moo yor programme bi. ñu sargalaat njaboot sëriñ Ahmad Dam. ñu sargalaat njabootu sëriñ Ahmad Dam. ñëw na fi génn. ñëw na fi génn. sama nijaay Diop Dior. sama nijaay sëriñ Ahmad Diop Dior. sama nijaay Samba Gassou. sama nijaay sëriñ Samba Gassou Seck. sama nijaay Cheikhou. sama nijaay sëriñ Cheikhou Wali. sama nijaay Ali. sama nijaay sëriñ Ali Seck borom yaaram. ñu jëlaat ko teg ko ci loxo borom kaala gi. ñu jëlaat nuyoo yëpp nag teg ko ci loxo borom kaala gi. chef de village. muy chef de village. sëriñ Alsane Niane Seck. Momar Talla Seck nee na. sëriñ Ibrahima Seck bu bàyyi sëriñ Talla Xaar. ñëw na fi indil ko ay teraanga. ba mu demee mu yebalaat njabootam. ba mu demee mu yebalaat njabootam. Mamor Seck. sëriñ Mamor Seck rakam. ànd koog sëriñ Alpha Mamadou. ànd koog sëriñ Alpha Mamadou. ak délégation bu mat délégation. nee na sëriñ Mouhamad Seck Roqeya. yónni na fi doomam. yónni na fi doomam. jox ko ay teraanga. jox ko ay teraanga. fa tabaarakallaahu. yàlla yàlla ñëpp am jàmm. yàlla na ñëpp am jàmm. nee na sëriñ Maodo. sëriñ Maodo Seck. di xalifa Baye Mbaye. di xalifa Baye Serigne Mbaye Seck. ak sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane. ak sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Seck bu Baye Serigne Mouhamadou li. ñoom ñëpp ñëw nañ fi ak sëriñ maam Alioune Seck bu Baye Serigne Ousseynou Xaar. maam Alioune Seck. maam Alioune Seck. ñu ngi koy nuyu moom itam. ak njabootam. sëriñ Abdoul Aziz. sëriñ Abdoul Aziz.
toogal sëriñ bi ca cabe baax lool di xaritam bay sëriñ baa ngi koy nuyu teew na indi ay teraanga. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Thiénaba TV est à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.